ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60. ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. asalaamaaleykum yéen ñiy woy di ñu topp fii ci banlieue production dañ koy defee saa su nekk tey nag ñu am gan goo xamante ne bii képp kuy xool TikTok bi xam nga ko képp kuy artiste comédien fii ci Sénégal xam nga ko muy Rafet Jikko. Rafet Jikko moomu nag la ñu dalal tey fas yéenee am lu ñu waxtaan ak moom waaye balaa loolu dañ koy nuyu di ko dalal di ko ñaan moom mu nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan banlieue production. di nuyu mbokk internautes yi ñuy seetaan yëpp di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sunu bopp incha allah yal na yàlla dolli jàmm. comme ni ma ko waxee sànq rek ci nuyoo bi ñu ñëw fii fekk la ci Arco bu Pikine yow ak Adama Diarra sa doomu ndey ngeen jël initiative fu ne da ngeen di sargal ki nga xamante ne bii moom moo di Leyti Fall lan moo waral lool. Adama Diarra peut-être expliqué na ci lu bari. Man selon man li ma ciy expliqué man maanaam bu ñu génnee théâtre ci jikko Leyti Fall rek jar nañu rendre ko hommage ci yiw ci dëggu ci am fulla ci xam boppam voilà ci qualité yooyu nga xamante ni yàlla dafa def ni daf ko teg ci kawam rek tax na ñu war ko rendre hommage waxuma laak nag mu nekk koo nga xamante ni kenn du tudd kenn ci théâtre te boole woo ci Fall voilà léegi nag ci loolu rek lañu taxaw ba noppi gis ne demal na taxawal na sunu réew fu nekk ndax théâtre taxawal na sunu réew fu nekk ndax théâtre ni ko Adama Diarra di waxee ne li nekkul woon ni ñun ñoo ko war a njëkkee am na feneen fu mu waroon a jógee ñu njëkkee ko ñooñu defuñu ko ba ñun ñu ñëw def si ko mais def si biñ ko def tamit ak cant lañu ci am contentement lañu ci am ndax tey kañ la doon gën a metti tey nga woote pour Leyti Fall après nit yi di la coofantal di la wan ni la ki ngeen koy defal jaru ko mais ñun sax bi gën nañu xam gëdd Leyti ñun dañoo gën a xam gëdd Leyti ndax koo woo téléphone wax ko ni ko damay rendre hommage Leyti wax dëgg yàlla mbégte la ci am ni la yow sax dooma tax a ñëw mais Leyti moo may tax a ñëw voilà te yow yaa ko woo pour yëgal ko programme bi mais pour wax la relation yu rafet yi mu am ak doomu aadama yi moo tax bés ba daal yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek macha allah foofu laay waxee Rafet Jikko parce que tey ku mel na Leyti Fall man dama gis mooy seule personne boo xam ne xañ na mbir mi yow ak Adama Diarra mi nga xam ne yéen a ko yëkkati sax xamoo leen ampleur bi affaire bi am parce que ñi nekk si ginnaaw di gis Leyti Fall mooy koo xamante ni bi tey ku gis affiche bi sax da nga naan bis bi sama bis la. absolument xam nga nit yi dofuñu loo leen won rek loolu la ñuy indiwaat envers toi voilà Leyti li mu wane ci digganteem ak nit yi loolu la ko nit yi joxaat moo tax bés ba incha allahu rabbi ñu ngi wax ñëpp ne Arcoste bu Pikine lañ koy defee mu nekk oxygène fi lañ koy defee mais incha allahu rabbi mu ngi war a nekk ci oxygène bi mais dañuy def sax ay écran géant la ñuy def quoi ndax xam nañ ni bés bi ndax déjà Arcoste kese bu nu ñëwee toog ci biir mu fees waxuma laak nag nit yi war a ñëw ñun dañoo jëlale suñuy nit mais nitu Leyti nitu Arcoste bi bu ñu ñëwee ci bés bi rek day da ala daw mi voilà loolu moom moo tax nag ci kàttanu yàlla dañuy def écran géant juste tamit pour joxe waale ci benn annonce ñu bàyyi ko xel bu baax a baax information bi à partir de 16h la ñu wax incha allah mise en place bi kon ku ñëw fekk biir bi fees rek na nga dawal compréhension xam ni bés bee ko laaj te kenn ku ci nekk am na cofeel booy doxal ci sa digganteeg Leyti ba tax na ñu bàyyi ne fi ñu def écran géant yi bu biir bi feesee rek ñu comprendre noonu bu ñu sañoon ku ñu invité boo ñëwee di nga xaj ci biir nga dugg toog voilà mais xam nañ ne borom bés bi moo ni mel pour ñëpp toog day xaw a compliqué voilà loolu daal neewoon naa dinañ ko ci njàmbaa saale pour gars yi bàyyi ko xel ba nga xamante ni kuy ñëw daal bu ñu sañoon ci mbégte ngay ñëwee booy ñibbi aussi ci mbégte ngay ñibbee. mu mel ne olof yi dañuy wax ne bis du tuuti borom lay tollool bis bi dafa commencé à la dem parce que gis naa leen ngeen ciy daagu ba palais de la république. loolu mënut a ñàkk ndax sunu marraine tamit du caaxaan sunu marraine du caaxaan muy ajaratu Yuma Fall mu baax mi. nekk ministre conseiller près au président de la république moom la ñu def marraine d'honneur bi benn marraine dong la ñu am voilà mooy marraine bi ndax ku nekk xam na digganteem ak Leyti Fall ku nekk xam na digganteem ak Arcoste kon c'est très normal ñu gis diggante yooyu rafet gi mu rafet te ñun tamit dofunu suñuy bët la ñu yor di xool voilà diggante yu rafet yooyu ñu gis ne
Yuma ak Leyti du ma ne altine ak talaata lañ altine ak altine lañ. voilà altine ak altine lañ seen diggante ndax xam nga am na bés bu dee altine ak talaata bés a doxul ci diggante bi mais bu fekkee ni altine ak altine la ku ne ci même jour bi nga juddu. kon rafetoo boobu ñu gis ne ñu ngi koy def ñoom ñaar loolu moo tax ñu yëkkati cër bi. tegaat ko ci loxoom incha allahu rabbi moom daal bés ba daal lu nekk mën nañu ko xaar daal wax dëgg yàlla Modou xam naa dina alaa daw ma yàlla bu nu ci cat jiitu rek la ñuy ñaan yàlla bu nu ci cat jiitu amiin yaa rabbal aalamiin mais mu mel ne tamit Arcos Pikine bi nga xamante ne bii fii la Leyti Fall nekk jiite ko dafa mel ne ñoom tamit kenn demul ñu des wax dëgg yàlla kenn demul ñu des de ndax xam nga boo nekkee ci mbir ku nekk jàpp ne yëfam la rek affaire ba day dox ku ne dafa jàpp ne moo tax ma lay wax ni la mbir mi ni Leyti toll rek lay demee léegi nii avant maa def ak yow ITV bi rek maa ngi la koy wax maa ngi naan la dama sonn ci caméra yi ñu may dëpp mais ku nekk sa bés na mu mel rek noonu la war a mën a demee Leyti moo ni doy moo tax kenn ku ci nekk noo mën pour manifester ko sa cofeel ci sa digganteeg moom rek da nga koy def dëgg la mais man xalaat bi ba tey li ma ciy wax mooy que ñu bëree bëri dañ doon bàyyi ba nit ki màggat wala mu bàyyi li muy def wala yàlla na yéex mu jóge fi ñu koy doog a sargal yow tey yow ak Adama Diarra ngeen taxaw bëgg koo sargal moom ci digg fi mu mane wax naa ko plusieurs fois ni sunu maam sunu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose doon na wax ni ku ko rendrewul hommage ba mu génn àdduna jaratul nga di ko defal xam nga nit li nga koy defal dafa jaadu nga def ko ci moom ci dundam loolu moo am solo mais nit doo bàyyi ba mu faatu nga di ko defal dara loolu lan lay nirool ki ngay defal te mu nekk fi di dund te muy def lu rafet nga di ko teg sa bët waaw ba muy dund def ko voilà loolu moo tax ñu ne tamit ñun ci ñi nga xamante ne dañ leen di rendre hommage yëpp des fois sax TikTok ma def publication rendre hommage bi ak t-shirt yi ñu soloon leen di passé nga gis ñu ne ma mais kii lan moo ko dal ma bind ne non dara dalu ko c'est parce que loolu moo nekk ci xel Sénégalais yëpp quoi waaw ñoom pour ñoom koo rendre hommage rek dafa génn àdduna waaw Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando cantine numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. programme bi yëpp nan lay demee. waaw programme bi nag incha allah comité d'organisation bi nga xamante ne ñooy organiser ñoom ñooy ñëw yendu si fii ñi organiser ñoom ñooy ñëw yendu si ndax xam nga mënuñu bàyyi ba nit yi ñëw ñuy ñëwandoo ak ñoom dinañ ñëw ñu yendu si bu dul lool tamit boobaak léegi ñoo ngi fi ndax programme moo ni doy te rawatina bés bu doy nii il faut que mu metti il faut mu def nangam ak nangam mais lépp ak cant la ndax ki ñu koy defal jar na ko gars yi ci des daal fu 16h jotee daal waaw même bu fekkee da nga añ ba pare te naanaguloo ataaya sax na la ko jaral nga bàyyi fa ataaya ja ñëw pour mën a am place toog voilà mais daal à partir de 16h na fi fekk ñëpp incha allah. léegi nag yow ak Adama Diarra diggante Rafet Jikko ak Adama Diarra tey lan mooy seen diggante ñoom ñaar ba nga xamante ni tey ñoom ñoo jékki-jékki rek jël initiative boobu. waaw moom wax na ko Adama Diarra lii leen nu mu tuddati sax moom maanaam dafa am benn slogan bu mu topp ci sama digganteeg moom muy wax ni yaay man maay yow. te loolu moo am quoi moom man ak moom benn jëmm la. voilà ndax ki nga xamante ne ànd bu dëggu dafa am solo bu ànd dëggoo Adama Diarra des fois day def lu ma nakari wala man ma def lu ko nakari ñu waxante ci xeex ci xuloo ci kenn ku ci nekk li la nakari nga génne ko mais du tee ci kanam tuuti rek da lay woowaat téléphone wala nga waat ko téléphone c'est parce que mënu leen a bàyyante suñu àndu dëgg moom moo ko lal yàlla nañu cat seexlu loolu rek laay ñaan ba nu àggaleeg suñu sago incha allah. balaa ñoo jeexal nag dinañu wax ak yow tuuti ci li nga xam ne tey moom moo tax ñu xam la xam Adama Diarra ak keneen muy théâtre Sénégal actuellement fi mu toll nii nan la ko Rafet Jikko gisee. mu ngi dox de mu ngi dox de des fois gars yi ne théâtre bi doxul mais mu ngi dox de amaana ni nu bëgg mu doxee ko rek la doxeewul mais nag gars yi dañuy jaxase ay mbir yoo xamante ne xam nga tey ki nga xamante ni maanaam dafay def filmam. kooku am na droit mu dem xool kan moo ko neex mu dem jëli personnage boobu noonu kooku am na ci droit mais tamit dafay gën a yomb rek ndax artiste boo nga xamante ni 24 heures sur 24 mu ngi répété kooku bu sañoon
lu waay di def ci loo nga xamante ne affaire culture la rek mu jëm ci côté théâtre film cinéma nangam bu sañoon moom ngay dem nga jëli ji ko moo tax loolu lu ñu war a bàyyiwaat xel la bu baax a baax bàyyi xel artistes yi ndax tamit maa ngi gis fan yële si ginnaaw Marodi ñëw Arcostu Pikine def fi casting xam nga yooyu dafa am solo ndax dalay leer ne la personnage boo soxla muy paa nekk mère nekk jeune nekk xale ak lu mu mën a doon am na fii ci Arcostu bu Pikine voilà loolu dafay am solo ngay dugg ci arco yi di xool xale yi fan la ñu nekk nga dem di ci jàpp bu baax a baax c'est important. voilà kon dañoo delluwaat ci base ba. waaw loolu moom man moom bi ma leen gisee ñu fi def casting moom vraiment sama xol bi dafa sedd ba maara day taali voilà ndax maanaam xale yi nga xamante ni loolu moo nekk seen métier dafay gën a yomb pour ñoom yow li nga bëgg ñoom ñu def ko par rapport ak ki nga xamante ni jàng ko mënu ko deful dara kooku pour nga am loo dugal ci bopp bi mën na xaw a compliqué. yow mi nga xam ne tey moom wax dëgg yàlla ñëpp dañoo xam sa yiw ba tuddee la rafet jikko ba nga xam ne tur boobu moo law tey lan ngay conseillé xale jigéen yi nga xam ne jàpp nañ ne aar moom lu la neex sol lu la neex tourné. man de bëgg naa kuy sàmm image am te image c'est important lu ñu war a sàmm la ndax xam nga ku xamul sa bakkan fan lay yem xamuloo fooy mujj xamuloo ban doom ngay am xanaa xamoon nit mën naa bañ a jaar ci yoonu siraatal mustaqiim te jur ëllëg ku ñëpp di tudd. dëgg la. léegi nag yow xamoo ban doom ngay am ëllëg xamuloo lan lay représenté ci sa réew dafa war a tax nga xoolaat sa bopp seetluwaat say doxalin te rafetal sa dund moo tax xale yi nañu bàyyiwaat xel ci seeni colin ci seeni waxin gis nga ci fan yi ñu génn am na lu fi jaar ci man yàlla xam na ko ak yonent bi kilifa bu nekk recevoir naa ko appel ñu lay wax seen sentiment di la wax cofeel bi ñu am ci yow di la wax ñaan gi nu lay ñaanal loolu lan moo ko waral mooy ñooñu kat du ñu n'importe qui ci dëkk bi kon bu ñu demee ba di la ñaanal yàlla ça veut dire que li ngay def neex na leen moo tax ndaw yi war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax te sàmm seen image nit bu xoolul digganteem ak kenn na sàmm digganteem ak boroomam ba ëllëg du am gàcca. loolu jaaroon ci yow sax man nga xam ne dañ ma mës a gis ma publier photo bu ma ànd ak yow ki ma njëkk a envoyé vidéo bi dama ne ko kii bu xamoon ki muy waxal jarul sax muy wax lii ndax li yëngalu ko te woowuma la téléphone waxuma la dara mais dama seetaan vidéo bi wax kooku loolu yow bu mu ñëwee sa kaw nan nga ko recevoir. ak cant rek la woon de ak cant la woon rek ku nekk sa gis-gis nga am gis-gisam la am wax na ko ñun it ak cant rek la ndax nag gëmu ñun yàlla rek la ñu gëm. voilà yàlla rek la ñu gëm. loolu fi ñuy jeexalee li taxoon loolu yëpp am sa diggante ak comédien bi yu nekkoon Touba mu doon Mbaye Sapar lan la woon. ndeysaan Mbaye nekk ku baax waaye ndeysaan nekk ku baax wax nañu appel vidéo musuñu tegante bët mais gis nañu appel vidéo def nañu appel vidéo ndeysaan ba ci gàmm gi ndeysaan bi waa Touba yi ñëwee gàmm si fële ci man Tiwaawan sama àdduna yëpp dafa tukki ndax dara daf ma doon wax ni ma lëfër-lëfëri Tiwaawan gi moom ren nar naa koo lëfër-lëfëri ji ba ci sa kër mu nekkoon mbégte lool ñëw gàmm si ak ñun mais gis nga sunu borom li mu dogal yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko aljana bàqaaram yëpp yàlla na yem ci àdduna ñi mu fi bàyyi ginnaaw njabootam gi yàlla na yàlla teg ci ñoom loxo incha allahu rabbi te may yokku leen xolu muñ nag ndax metti na ñi mu bokkalul sax dafa metti woon ci ñoom man mbir mi daanaka toog naa ñeenti fan yoo xamante ni mu diisee ci man maax yàlla rek ko xam mais nag kurul may boppam lu mu am jël. loolu la de fi ñuy jeexalee pour bañ a guddal ñëpp xam nañ la sa diggante ak sëñ Babacar ñu xam ne moom ngay nooyee waaye sa diggante ak Mouhamed Niang mu Serigne Saliou loolu moom dafa mel ne Sénégal waxtaaneetuñ ko sax. Mouhamed moom slogan bi ma dal maax Adama Jara moo nu dal. Mouhamed sama seex la xam nga man Mouhamed Niang sëñ Abdallah Diouf. ñooñu dañu nekk ay nit yoo nga xamante ni danoo profond ci sama jëmm ji. ndax danoo nekk ay njabootu Serigne Saliou xam ni man dama bëgg Serigne Saliou cër boobu ñu delloo ma ko. voilà loolu moom moo tax yàlla na leen yàlla defal jàmm rek yàlla na leen yàlla defal jàmm. Abdallah Diouf nekk nit koo xamante ni taxawu na ma fu ne lu nekk def na ko ngir sama jëmm ji yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko. Mouhamed nag moom lim may wax à chaque fois ni ma nañu doxal rek. li ci kanam moo dàq téeméeri junni yoon barki Seydina Mouhamed ku la teree am jàmm yàlla bu mu ko am ñuy waajal la 7 incha allah grand théâtre yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam maa ngi koy tooñ bi ma ko waxee ma ni ko waroo ko woon a def la 7 la 14 nga ko waroon def ndax mooy sama anniversaire mu ne ma kon dañ koy ngénte voilà mais daal sama lépp la ñang baalo yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko ci darajee Serigne Saliou Mbacké sama soppe bi jaajëf rafet jikko macha allah yéen ñu doon seetaan ñu ngi leen di sant di leen gërëm rafet jikko kontaan nañ ci yow jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba